asalaamaaleykum. Pape Niang lu dul baax xawma ko ci moom baax na yaatu na yàlla suñ borom dogal na xolam rafet na ñu di ko ñaanal fuñ toll. Pape Niang nit ku baax la, nit ku yaatu, nit koo xam ne lépp la àttan jën ñu fat ñu këram duñ defal lu ne suñ dara manqué wu lekk ba suur naan ba màndi dund happiness. ñoo ngi sant yàlla bu baax ci nekk gi ñu nekk ak moom. waaw mu ngi ma jëlee ci mbedd mi nag fekk ma ci anam bu metti tey mu ngi ma indi yor ma yorin gu rafet wax dëgg sa yàlla fekk ma tollu diggante mu yor ma di ma toppatoo di fere ci man lu ne ba yàlla suñ borom dogal ma mucc ci mucc mu ngénte ma ngénte lu rëy ma di ko ñaanal lépp lu mu bëgg ci àdduna yàlla na ko yàlla defal ci barke Seydina Mohamed. moom alalam boolewu ko kenn. Pape Niang pare xol bi moo rafet nit ku baax la yàlla na ko yàlla dolli sutura jaay Seydou déedéet manqué ma dara parce que nit moom boo xiiful maroo amoo benn problème yaa ngi sant yàlla bu baax te xiif ma maruma amoo benn problème maa ngi sant yàlla bu baax ci nekkin gi ma fi nekk. waaw ñu ma booleel moom maa ngi kontaan ci ñoom Aïda Ndiaye yor nañu yorin gu rafet moom tamit sonn ci ñun bay bëgg a dee moo njéemee ñu bokk liggéey bi kenn sonn ci ñun bay bëgg a dee kenn du toog ba ne sonn naa yor ma te di ma toppatoo di toppatoo sama doom maa ngi sant yàlla bu baax ci yorin gi ma yor ma di leen ñaanal lépp luñ bëgg ci àdduna yal na leen ko yàlla defal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaye yëg-yëg moom doom ji dafa judd rek sama xel na yar ci Pape Niang ak yu baax yi mu doon def yi muy def ci man ma xam ne kii mun ma koo fay du tudde ko doom ji dafa judd rek ma kii ko ne ay damu naa ma ne ko sama doom ji de Pape Niang laa koy tudde mu ne ma yii loolu lañ ko defal surprise mais contentement la am ci tudde gu ma ko tudde parce que tudde yéene la dama ko yéene tur bi. waa di leen sant di leen gërëm ñu ngi gis jàppale gi ñuy jàppale wax dëgg sa yàlla lépp luñ jooy ñu jàppaleñ ci yàlla na yàlla dolli sutura ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.